waaw bu tanoor kële non non bu ko jël ci kanam caméra bi non non tonton Makali lii jàmm rek lii alhamdulilah ñu ngi fi lii jàmm rek l'imam délégué de quartier amin jërëjëf jërëjëf ok jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax a baax lii jërëjëf dañuy def proximité ñuy jaar ñu ne dañ lay nuyu mais man fan yi dinaa dellu si seet si la voilà merci voilà Diop c'est ça mi ngi nii dolli leen ko ñaanal donc yàlla dolli jàmm sëñ Diop Nous prions. Ah, merci. Merci. Merci bien.
am ay militants yu mag ñëw di leen seetsi te di wut lii moo wut lu baax la lu rafet la ndax moom tey yàlla def na mooy responsable au niveau national parti bi mu nekk te ñu xalele te ñu màggee ba fii ñu toll xam nañ ci li nekk fekk nañ ci li nekk alors ba nga xam ni ñëw bii mu ñëw rafet na waaye lu war la ndax parti boo ko amee lu mel ne parti socialiste Senghor indi ko nekk le père de la nation ñu am constitution am institution yi fi nekk yëpp mu def ko fi Abdou Diouf def ko relais mu ñëw fab ko responsabilité bu mag la amee bu ñii dee wax 40 ans dara nekk fi xamuñu politique 40 ans dara nekk fi lan moo fi nekk fii ñoo jaar li nekk ci dëkk bi ko fi def administration bi tey ñu xam ne yàq nañu ko ñun ñii ñoo ko fi def te administration bu baaxoon France sax mosul am administration seulement bokk na ñoom M23 kooku affaire c'est un bon mouvement nekk fi waaye na xam ni aussi am na loo xam ni moo ko mool boppam mu doxal ko boppam M23 baax na mais de temps en temps dangaa dem ci sa gétt gi nga moom nga seet jur ga nga ko fa bàyyi kooku c'est un fait ba nga xam ni man constatant ni ñoom sax dañu mool ñoom ñii ci seen M23 parce que M23 kaw ba ñu reyee xale bi Diop waroon nañu bàyyi ñu dem présidence contre yëpp dana jeex waaye defuñu ko ñuy masla comme masla dafa am fu moo yem ndax nit boo seetee parcours socialiste yëpp li mu def rencontre difficulté yu mag mais daf ko jéggi indi ko fii. Donc merci pour la qualité de l'accueil et puis prions tous pour que ce 26 février se passe dans le calme et la sérénité et que pour ce qui nous concerne, nous souhaitons que Dieu nous donne la victoire pour nous puissions servir le pays. Voilà. Merci bien. Merci. Félicitations et bon courage pour la suite.
présidence pendant longtemps, il a été préfet, gouverneur ou des choses de ce genre. Il y aura satisfaction. Amen. Inch'Allah. Pour que notre candidat soit élu. Je te remercie. Je te remercie de toutes tes actions, tant sur le plan professionnel que sur le plan politique. Je suis surpris et je ne peux pas... En tout cas, merci. Voilà. Merci. Voilà. Tout le monde. Merci, tonton. Et je vous encourage. Merci. Merci bien. Voilà. En tout cas, nos meilleurs vœux de bonne santé. Voilà, le président te souhaite. Mes meilleurs vœux de bonne santé. Voilà. Et de longévité, voilà. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Voilà. Je suis un peu plus âgé que votre adversaire là. Mais vous n'avez pas l'air d'être plus âgé. Il y a une erreur, bon, mais de toute la façon, il y aura à ce moment-là 2 ou 3 ans de plus que moi. Ah. Mais moi, mes 90 ans, c'est fermé, 90 ans. Vous avez 90 ans? Oui, plus. Ah bon? Je suis né le 2 octobre 1920 à Saint-Louis. Et lui, il a au moins votre âge, non? Notre adversaire. Oui, il a 19 ans. Après le papier que j'ai vu hier, il a 1 an de plus que moi. Voilà, tonton, merci beaucoup.